ma ne yéen jigéen yi su boppam yéen a war a am fulla ak fayda mais bañ leen góor ñi di leen takk suuf bañ leen loolu. góor bu leen fi bëgg a takk naka siwal bam ne fàng ci kaw ñëpp yëg ko ñëpp gis ko ñëpp dégg ko. góor bu ko fi manul na dem toog ba man loolu mu doog a ñëw. loolu nag su ma koy wax damay jéem a wax ci diggante Clara ak DG Dore Gueye. gis nga Clara moo nekk ci dëgg fuuf ak lépp lu mën a def moom moo nekk ci dëgg mais góor nga am nga xaalis nga ne man nga ko lan ngay nëbbu mais feeñalal ci kaw. mariage dañu koy feeñal mais mariage kenn du ko nëbbu. Clara nag lu mu def moo nekk ci dëgg tey moo nekk ci dëgg suba moo nekk ci dëgg ginnaaw suba. góor bu fi am fullaak fayda di takk nanga takk fesal ko ba ñëpp xam ne yaa ngi takk jabar boo ko manul nga toog sa ruxu mais góor nga am nga droit takk ñeenti jabar lan ngay nëbbu yàlla may na la ñeent lan ngay nëbbu li ngay nëbbu kay ça veut dire que ñemewuloo ko kon bu ci dugg. kon Clara fi nga téye foofu la bu démb doon tey tamit bu ko defaatee moom sa jëkkër Doro Gueye dolli waatal waaw dolli waatal. gis nga nit ki da ngay am fullaak fayda wala nga ñàkk ko rek fii fullaak fayda kenn ku nekk yaa koy liggéeyal sa bopp. waaw kon Clara yow ni nga def noonu la bu ci mës a teggi sa tànk te bépp jigéen boo xam ne tamit sa jëkkër dafa def lu mel nii yow am nga droit lu raw lu Clara def nga def ko mais nit da nga am fullaak fayda wala nga ñàkk ko c'est quoi le problème. Clara nu mu def noonu la waaw. jug dem nga bay takk mais fesal ko siwal ko ñëpp xam ne yaa ngi takk comme man nga ko yaa ngi koy def ko. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.